jërëjëf mbokk yi Faustino Gatt moom ngeen dégg noonu mu doon sànni ay kàddu jëmale ko ci communauté sénégalais bi mooy maire Pontevico bi nga xam ne moom moo mayoon sëñ Mourtada bismillah waaw jërëjëf mbokk yi Signor Faustino Gatt moom ngeen dégg noonu muy ancien maire Pontevico bi nga xam ne moom la sunu borom jaarale woon bis bii di 8 juin mu joxoon ko sëñ Mourtada muy joxewin wu rafet ba tey ñu di ko màggal ba àgg ci ñaar fukkeelu édition bi ak ñeent muy jàmbaar lool di ziaraat bokk yi di wax ni yéen a ngi bàyyi xel ci plateforme yi nga xam ne moom la sëñ Fall doon leeral sànq te Pro 4 TV jiite ko ñu toog ak nag honorable Serigne Aline Gueye muy mbokk taalibe bokk ci ñun bokk nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo teewal diaspora bi ca pencum ndaw réew ma ca Sénégal tey mu ñëwoon ànd ak ñun li nga xamante ni moom mooy bis bi te yàgg koo ànd ak ñun ba mu doonul dara rawatina bi nga xamante ni suñu borom dogal na ndombal tànk li nga xamante ni am na ko tey ñu ngi ñaan suñu borom defal ko ci tawfiq ba lim yéene ci askan wi suñu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam kon xam naa sëñ Aline ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la rek ñu laaj la ren ji nga xam ne mooy ñaar fukkeelu édition bi ak ñeent ci édition bi ana ban jàngat nga ñu ciy defal en tant que député. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala rasulillah jërëjëf Cheikhul Khadim nga may ma commencé samay kaddu di nuyu Cheikh Mamour Mourtada di jaarale si moom nuyoo boo xam ni ñi ngi ko jëmale ci xalif général Serigne Mountakha Al Bachir mais di nuyu bu dereti Serigne Touba yi fi nekk yëpp di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp di nuyu kilifa yoon wi yi nga xam ne nii yëpp tey ñëw nañu ci bis bi sang bi ni nga ko waxee ñu am mbégte mu rëy tey ñëw fii teewal fi suñu kilifa nekk le président Abdoulaye Wade ak parti démocratique sénégalais yëpp ak suñu candidat le frère Karim Meïssa Wade ku nekk xam diggante le président Abdoulaye Wade ak bis bii nga xam ne nii tey moom la ñuy màggal loolu moo tax lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko tey ñëw fii avec une forte délégation boo xam ne man maa nekk sa bopp ba pour témoigner suñu attachement ak suñu mbëggeel ci bis bi mais également tam ñu ñëw fii en tant que taalibe comme ni nga ko waxee ndax taalibe gi nag moo ñu ëppal solo lépp ndax loo gis rek dana romb ba mu des taalibe gi nga xam ne nii moo ñu fi daan andi ci bis bi loolu tam moom la ñu jiital ginnaaw buñ fi ñëwee sol mbubu représentant wu président Abdoulaye Wade sol tam mbubu comme ni nga ko waxee député à l'Assemblée nationale mais bëggoon nañoo leeral mbokki taalibe yi ak askan wi daal ni taalibe gi moom amal nañu solo te bokk na ci li nga xam ne nii itam tax nañu gën a sawar pour ñëw fi ni nga ko waxee nag bis bi macha allah ñun yàgg nañu ko dund te Serigne Mourtada ba léegi ñi ngi koy dund mais mun nañu wax ni bis bu ñëw rek li ñuy wax gàcceel na morom ndax tey ku fi ñëw di nga xam ni ay boroomu xam-xam ñi ngi fi taalibe yi ñi ngi fi mbokki jullit yi yëpp ñi ngi fi ndax dimension 8 juin romb na affaire u tarixa romb na affaire u diine l'islam mais tey boo fi xoolee di nga fi gis yeneen diine di nga fi gis bokki réew mi defe naa ni kii doon wax ni sànq nga xam ne moom moo décrété bit bi muy l'ancien maire seede la ci ni bisu 8 juin romb na mbirum jullit yi romb na mbirum murit yi mais mbirum communauté sénégalaise bi yëpp la mbirum waa Italie yëpp la nekk nag fierté ak mbégte moo xam ne wax dëgg yàlla bu ñëwee li nga xam ne moom nañ ko ci yëg du ñu ko yëg ci bis yu bari fii ci Italie ndax dafa am lu bari loo xam ne nii daf ñu ko liggéeyal fii ci biir réew mi maanaam mun nañ ci wax suñu génération yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk ñoom ñëpp koo ci waxal muy sama doom di doomu keneen di ñu fi juddoo di ñu fi màgge
ñoom ñëpp su tubaab bi di wax ak ñoom di leen wax seen feet xam nañ ne am na feet boo xam ne nii mën nañ leen koo jaay te mooy Otto Juuño maanaam le 8 juin kon daal bis bi macha allah am nañu mbégte ñëw teew fi tey jii nii mais li ñu fi gis tam rassuré nañu ay xale yoo xam ne nii xale yu takku lañu xale yu macha allah xale yoo xam ne nii rassuré nañ ñu ni wax dëgg yàlla continuité bi incha allah sëriñ bi danañu dimbali ba ñu mën koo garantir. jërëjëf honorable ñoo ngi nuyu au passage tam Serigne Nango Seck moom itam nekkoon mbokkum taalibe di ancien député moom itam daan ànd ak ñun ñi bis bi te ñu gis ko muy koo xam ne ku jàmbare woon la ci liggéey bi moom itam xam ngeen ni bu teew rek ngant la kon ñoo ngi ñaan suñu borom dëgëral ko may ko ak wér ba mu dellu si waat di ànd ñun comme niñ ko daan ànd kon sëñ Aliou ñu bàyyi la ak honorable. jërëjëf sëñ Wadane di nuyu l'honorable député Aline Gueye di sant di ko gërëm baax moom dafa bokk ci ñun bokk ci bis bi tey jii nekk 24e édition Otto Juuño moom mu fekkee lépp te gis nañu aussi mu ànd ak sëñ Mamor di def tournée en même temps di ko gis yeneen dëkk yi sànq nag mu wax lu am solo ne la relève est assurée mooy xale yi gis na leen ci liggéey bi xanaa kañ ci ko laaj rek moom mu nga xam ne mu ngi topp sëñ Mamor def ba mu fi nekkee ba léegi di dem ci yeneen dëkk yi nan la jàngatee l'évolution de la tournée ak message bu nga xam ne sëñ Mamor mu ngi koy joxe jëmale ko ci communauté bi. xam nga Aliou ma di la sant bu baax ci question bi mais di profiter de l'occasion tam rebondir ci sëñ Wadane muy suñu collègue suñu frère di l'honorable Nango Seck ñu ngi koy ñaanal yàlla yëkkati ko yàlla fëgg boppam parce que xamoon nañ taxawaayam ci liggéey bi xam nga Aliou Serigne Mamor damay wax ni diplomatie institution traditionnelle bi moom li muy incarné aujourd'hui mooy la diplomatie religieuse ndax sëriñ bi fu mu dem joxe na fa message u jàmm joxe na fa message u diine yi naka la ñuy di dund ci dundu jàmm sëriñ Mamor fépp foo xam ne ni dem na fa fu ñu ànd ak moom gis nañu naka la dajee ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy autorité yi pour waxtaane li nga xamante ni nii moom mooy préoccupation wu la communauté sénégalaise wax naa ko à Catania nee naa ko sëriñ bi ñun de mission bi nga xam ne moom lañ ñu dénk parce que être parlementaire n'est rien d'autre qu'être un missionnaire mooy di wër ci nit ñi di wër ci communauté yi di recueillir seeni xalaat ak seeni décision ak seeni idée liggéey boobu mi ngi ñu siy jàppale parce que au-delà de mission bi nga xam ne yor na ko ci wàllu njàngale ak ci wàllu école yi ak université yi di ko def Sénégal mais fii ci réew mi itam bu fi ñëwee mi ngi fiy def liggéey boo xam ne nii man dama wax ni mérito na institution yi accompagner ko de accompagnement boo xam ne nii bu wóor lay doon ndax li muy def di dem ci autorité étatique yi di dem ci administration bi di dem ci policiers yi di dem ci fu ci nekk di waxtaane mbirum sénégalais yi man jàpp naa ni loolu ñun la waroon mais ñun la war tam en tant que état konte nag ñi ngi ko ciy jaajëfal bu baax ànd nañu ak moom comme ni nga ko waxee mais fu ci nekk gis nañu respect ak attachement ak considération bi nga xamante ni nii autorité locale yi jox nañ ko parce que xam nañu bu baax a baax li nga xam ni moom lay def kon daal li ñu gis ci périple bi ci tournée bi mooy liggéey la boo xam ne nii ñëpp ci war a jàpp en commençant par l'état du Sénégal parce que li ma wax sànq rek bu état bi day def diplomatie moom mi ngi def diplomatie religieuse boo xam ne nii daf koy def ci suuf muy message de paix message boo xam ne nii dafay wax ni peuple yi yëpp mën nañu dund ci jàmm war nañu mën a dund ku ci nekk téye li nga xam ne nii mooy sa gëm-gëm parce que buñ ko càmbaree ñun ñëpp ci yàlla la ñuy jeexee donc moom loolu mooy message bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy véhiculer moo tax fépp fu ñu ànd ak moom rek am nañ ci mbégte am nañ ci cawarte te suñu sañoon fépp foo xam ni teg na fa tànkam incha allah dañ koy teg tànkam ànd ak moom wan ka ni ko l'institution parlementaire mais la commission des affaires étrangères et du Sénégal de l'extérieur bi nga xam ne ci laa bokk tam mi ngi koy témoigner solidarité am ak vicinance am maanaam jege ko ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii mi ngi koy def. jërëjëf kàddu yi rafet na sëñ Mamour am message salaam xanaa kay bala ñoo tàggoog yow rek allo ma ne ko bala ñoo tàggoog yow Mamour di am message salaam message jàmm bu nga xam ne moom la yore di ko ci loolu ñu lay laaj rek ban message avant
lan mooy appel bu nga xam ne moom ngay lancer vers communauté bi lancer ko surtout si weer xale yi boo xam ne jamono ji xaw na doy waa tuuti. waaw sëñ Aline li may wax rek mooy ñun nous sommes des acteurs politiques mais dafa nekk sous notre responsabilité que ñu agir d'une manière boo xam ne nii dafay tax réew mi am jàmm am sérénité ndax nag quelle que soit l'importance d'un programme politique d'une offre politique bu jàmm amul doo ko mën réaliser kon nag acteurs politiques yëpp dañu war a œuvrer dans le sens de renforcer la paix, une paix sociale parce que paix sociale moom mooy garantir développement économique bi nga xamante ni nii loolu moo yëkkati politique konte nag ñi ngi lancer un appel que nit ñi delloo seen xel rawatina nag fan yi ñu toll comme ni nga ko waxee li xew ci représentation diplomatique yi surtout bu Milan bi nga xam ne nii moo ñu gën a concerné loolu wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne nii kenn mënu ko rafetlu kenn mënu ko nangu loolu nag kon ñi ngi ñaan ñëpp ku ci nekk nga delloo ci sa xel defe naa ni mën nga nekk opposant di manifester sa désaccord wax sa discours wax li nga bëgg a wax lépp mais li nga xamante ni mooy bien bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy fi ñuy defaree passeport fi ñuy defaree carte nationale d'identité université wala barab yoo xam ne dañ fay sàkku xam-xam muy njariñul askan wi yooyu yëpp man attaqué ko loolu mooy attaqué vraiment loo xam ne nii mi ngi ci xolu sénégalais yi te amuluñu njariñ konte nag maa ngi ñaax acteurs yëpp ku ci nekk mun nga manifester sa désaccord ak nguur gi wala noo àndee nguur gi wala noo àndul ak moom mais d'une manière boo xam ne nii li ñuy wooyee résistance institutionnelle lay doon wala constitutionnelle bu ko defee lii suñu njariñ ñu bañ ko laal ndax tey jii nii gis nañu li nga xam ne ni moo xew ak tëj gi ñu tëj barab yooyu noonu commencé na indi ay njàqare moo tax ñuy profiter de l'occasion tam lancer un appel au gouvernement ñu xam ni dëgg la tëj gi dëgg la wante nag ñi ngi leen di wootam ñu jël ay matuwaay yoo xam ne nii tëj boobu noonu du yàgg parce que tëj bi moom bu yàggee rek askan wi dana sonn te defe naa ni loolu taxu leen a jóg. honorable nga bokk ci commission affaires étrangères assemblée nationale ñu tëj lépp ñu xam jafe-jafe yi nga xam ne moo ciy topp ko ci bañ a rallonger ci fond dossier boobu nan ngeen fas yéene taxaw ba ñu maintenir le minimum possible ci services yooyu nga xam ne mënul a taxaw. waaw loolu mooy li ma wax sànq rek mooy bëgg a sensibiliser le gouvernement di leen lancer un appel à ce que ñu xam ni même bu ñuy fonctionner tew avec un service minimum ku ñu jéem a xool naka la ñuy ubbee les représentations diplomatiques surtout nag le consulat général du Sénégal à Milan xam nañ ni dégâts yi bari na xam nañ ni la fa xew bari na di ñaantam askan wi ak leader d'opinion yi ak ñëpp ñu jàpp ci à ce que ñu rétablir l'ordre lu ñu fa mën a def ñu def ko fa xam ne suñu état lañ ko fa defal mu gaaw ubbiwaat rapidement possible mais ñi ngi demander au ministre des Affaires étrangères et du Sénégal de l'extérieur en tant que parlementaire et membre de la commission des Affaires étrangères et du Sénégal de l'extérieur ñu revenir à cette décision et jéem a xool naka la ñuy garantir un service minimum boo xam ni lu mel ni décès néew bu nu war a yóbbu loolu mënta xaar lu mel ni ku dagg sa billet war a am laissez-passer préparer say vacances war a yóbbu say doom soo waree ñàkk li nga investir lépp pour yóbbu sa waa kër pour ñu dellu ay vacances ndax ñàkk ay laissez-passer wala ñàkk ay passeport defe naa ni loolu nekk na ci responsabilité gouvernement bi ñu xool naka la ñuy def ba service minimum yooyu ñu mën ko garantir en attendant ñuy rétablir l'intégralité des services yi nga xam ne nii moom la Sénégal ay soxla kon daal ñi ngi ñaan nguur gi mu dellu si ci loolu alors ñu xool naka la ñuy garantir ay services minimum et ñun en tant que député danañ ci sensibiliser autorités yi mais daal di lancer un appel leader d'opinion yëpp société civile yi association yi partis politiques yi ñoom ñëpp ñu œuvrer dans le sens de renforcer la paix mais dans le sens de remettre consulat wu Sénégal bi nekk Milan mu nekk loo xam ne nii lu fonctionnel lay doon ndax defe naa ni tëj bi moom du mën a yàgg wala bu yàggoo ngaañ dana métti lool ci li nga xam ne nii ñoom ñooy askan wi. jërëjëf honorable Serigne Aline Gueye ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla defal nu tawfiix bañ teewaat ko at yu bare bari barke Seexul Xadim kon ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida ba ci kanam.